ndeysaan nuyu naa leen ziar naa leen gars yi Zarko Sa Thiès si digg géew gi Zarko ngi noonu di sotti xorom lay sotti waaye Sa Thiès tamit doon na sotti li nga xamante ne mooy lem sànq moo ngi noonu xorom lay sotti si digg géew gi mu ngi sotti xorom si digg géew bi Zarko waaye tamit Sa Thiès a ngi ne le ndeysaan Zarko ngi noonu mais Sa Thiès dafa mel ni dafa génnaat géew gi moo ngi nii taxaw Sa Thiès a ngi nii présentation bi la ñuy xaar ko sol na yërëm ba sol na yërëm ba tëbb na tànku Sa Thiès ya Zarko lamb way sama Zarko way lamb billaay Zarko way lamb Zarko am na point nee na bu ñu bëggee mu simbeeku ne sax da lay génn loolu la règlement bi wax CNG amatul lu mu wax parce que heure la ñuy xaar Zarko nee na du simbeeku tànk sax da lay génnul ndeysaan am na fi droit il a plein le droit am na fi droit ndeysaan diggante Zarko Sa Thiès Zarko ngay def la may def diggante Zarko ak Sa Thiès at bi baa leen xool di leen seetlu ba xam ñii ñu combat bu nit ñi doon xaar combat bu ñëpp doon xaar a ngi nii Sa Thiès dugg na si géew gi ne tekk de xaw ma lu xew diggante Sa Thiès ak Zarko arbitre baa ngi wax ak ñoom Zarko ngay seede làmb taaka bi si ginnaaw arbitre bi moo ngi leen di fàttali li nga xamante ni la règlement tere ak lu règlement bañ na arbitre sifflé na diggante Zarko ak Sa Thiès
Zarko ak Sa Thiès Sa Thiès daan na Zarko Sa Thiès daan na Zarko la mérite moo ko gën a féete xale jaay na ko doole daan na ko Sa Thiès daan na Zarko jël bu set wuti jël ba amul benn welante Sa Thiès daan na Zarko gaay tan Zarko ngi noonu di jooy Sa Thiès daan na ko ginnaaw bu mu jógee fi nga xamante ni moom mooy bi muy enregistré premier dafa tam Zarko ngi jooy Zarko ngi jooy ndeysaan ndeysaan Zarko ngi noonu ndeysaan yàgg naa indil Grand Yoff ndam kon tey bu ñëwee ñu daan ko war na